jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëfati mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci kóolute bi ngeen am di ànd ak seen chaîne bile di fi taataane xibaar Ousmane Sonko ginnaaw gi moome bañ ko jàppee nag démb ak léegi ma nga foofee nag ca tribunal ba ginnaaw rek moom procureur bu Ndakaaru Abdou Karim Diop daal dinay àddu ci bi mu janook taskatu xibaar yi sax nag daal di wax rek jëm ci li waral nag ñu téye Ousmane Sonko mu ne nag appel à l'insurrection la maanaam rek di woo askan wi ngir ñu génn xeex daal di yàqate réew mi lee looloo waral fi mu nekk nii moom leader bu Pastef bii di Ousmane Sonko ñu daal di koy téye waaye itam rek li nga xam ni moo xew démb foofee ci buntu këram ab jigéen boo xam ne rek gendarme la wotam nag panne mu jëloon nag téléphone am doon filmer ñu ni ñooñee Ousmane Sonko dafa daal di rek jël téléphone am ñu tuddee ko nag ab càcc sax nag ca noonu itam violence nemmeeku nañ ko fa maanaam rek ay xëccoo ca seen biir ba loole rek jur ni kon Ousmane Sonko rek ñu daal di ko yóbbu ca yoon waaye nag ñoom la ñu fësal ci seen kàddu rawatina moom procureur bu Ndakaaru xamle ni nag ni Ousmane Sonko saa bu nekk rek moom day waskan wi ngir ñu génn yàqate réew mi te loolee tegu ko fenn du dëgg du yoon ndax ci atum 2021 ak léegi gis nañu saa su nekk rek askan wi dañuy génn yàqate li nga xam ni moom lañ fi def moo waral nag fi mu nekk nii kon ñu téye Ousmane Sonko ñoom loole la ñu fësal ca kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati ginnaaw bi mu doon jëndoo ko taskatu xibaar yi kon ni Ousmane Sonko ma nga foofee kon jamono ji bàyyee guñ ko doon tay avocat ya koy layal sàkku nañu sax ngir nag ñu daal di koy bàyyi kon Ousmane Sonko nag moom fi mu nekk nii rek ñu ni ma nga ca guddi bu bët setagul ndax appel à l'insurrection boobee yàgg nañ ko koy toppee boobee ba tey nag kon mbir mi dafa mel ni dañ koo dajale rek ba sës tey jii daal lañ ko rek daal di ñi jàpp nag ginnaaw li nga xam ne rek moom la procureur bu Ndakaaru Abdou Karim Diop daal di xamal taskatu xibaar yi lee